suñu stigmatiser kenn loolu baaxul suñuy natt dañu wax kii est-ce que ay loxoom set na est-ce que bëgg na réew mi est-ce que am na compétence yi. leen nag première question bi tontu naa ci ba noppi ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi dénk nañu réew mi waa bitim réew. xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon am na yenn ñaar yu waroon génn waaye jaratu ko benn bi ci moom laa ko defoon ñi ko gis nañ ko benn bi ci moom laa ko defoon spécialement mu ngi wër nag di wax yor na meññam di wax nee na ñu ngi lay attaqué bukki nag bu yobee waxambaane Amadou Ba mënu ñoo yàpp de ndax dañoo bokk di liggéey yàgg naa jël lu mu warul jël mën a ko tegal ci suuf. jiite na direction générale des impôts ma yor syndicat yàgg naa laal lu mu warul laal man vérifié naa entreprise bind ko ay milliards mu laal ko bu ko wàññi ma ne ko boo ko laal ma diggaale ko yow. te taxaw naa assemblée nationale interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi kooku di ngeen ko jox réew mi. balaa may ne ñu ne compétence la expérience la ndax ndaw alal réew mi kon may lancer aussi un appel kilifa diine parce que gis ngeen ni ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek dañuy jëlaat dem ci kilifa diine yi waaw réew mi ngi en danger dañ ñoo rax ba ana ñan ñoo leen rax ñun ñi neewoon ñun ñoo leen rax ñoom ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo ñu sànni ñu ci biti ab terroriste di nga ko génne nii ana ñan ñooñu la kii gëmul tarixa kii gëm waxatu ci ñu man tey moom la ñu jël bu ko def ci Diomaye manipulation bi dafa doy ku am sa programme wax ko Sénégalais boo amul programme demal nga toogi yooyu ñuy wax day waxu tampale la bi may nekk fële li ma gën a métti ci communauté bi nga xam ne ñaari président yi génne woon na du le fait que ñu wax nañu def li nañu def lii mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter cette élection ñu ne d'accord ñu sénégalais yi jóg sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ay terrorisme ak yooyu dañu respecter sénégalais yi j'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents mais waruñu leen dugal sax ci yéen il faut ñu respecter peuple sénégalais bi dafa mature egg fi mu war a egg xam li mu war a xam di choisir ses combats nag kon nañu concentré wu ci l'essentiel. Le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba te jàpp nañu lépp alal moo koy def may interpeller encore une fois le président Macky Sall parce que responsabilité am la ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawante ne gagné nañu à tel score gars yi génn FDS yi ñu ne parce que élection bu ñu xasee ba ñu joxe nañu score ñun ñëpp xam nañu ni c'est très difficile c'est en amont qu'on règle cette élection te responsabilité bi la moom mooy président de la République kon désormais nous avons un seul adversaire ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon mënul am 15% ci réew mi mënu ko am waaye li fi mu jaar ba egsi fii toute sa trajectoire loolu lu voyé naxante jënd fii jënd fële foofu la yaakaar ne mën na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République moo tax il va falloir qu'on fasse un large front un barrage contre ce qui se trame élection bi incha allah dañ koy gagné di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection est au premier tour. ma daanee nag damay bañ a def dama candidat ak dama bëri wax waaye dama leen doon
version français bi sax moo ko def damay bàyyi président wax fi may daane leen mooy ci candidat xam ngeen affaire politique dafa doy waar ñun ñëpp ay nit lañ kese léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaane muy sa xalaat muy ay nit yu ñëw di wax ay être humain lañu dong nga nekk situation yoo xam ne waaye est-ce que wóor na ma joxe lii bu kenn du ko dénkaane nanga bi ñi di ñëw di wax ba defee soo wetee ne auzu billaahi mina shaytaan parce que bu ko moy rek nga gis sa bopp li ma def man mënoon na tombé ci Birame Souleye Diop mi wala ci Abbas Fall mi wala ci Maimouna Dièye wala ci Cheikh Tidiane Dièye wala ci keneen ak keneen doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma la seule fois bu mu jot a ñëw ma seedeel ko ni c'est un homme de mission à son âge c'est un homme de mission parce que dafa ma seeti ñu waxtaan ma ne ko bu dee yàlla natt nañu amuñu candidat passif mën na doon nga doon candidat mais ce sera pour ceci et ceci et cela mu ndax bu soobee yàlla noonu laa koy defee te boobu ba léegi saa su ma buggee dara ci moom su ma ko nee léegi moom mag foofu mun na nekk sama bay waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu c'est un homme de mission ma seedeel ko aussi noonee laa koy seedelee docteur Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne candidat la moom it démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne gannaaw bu ma seetaanee baay bi ak tagal bi voilà dafa mu dem dégg ngeen ñu fay jiital son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne u Diomaye Faye nii kon di leen féliciter bu baax ci loolu waaye di wax ni mënoon na tomber ci kenn ku ne Aïda Mbodj nii mënoon na nekk candidat grâce su ko neexoon mu jël fiche keneen ak keneen mais tombé na ci Diomaye dama ko tànn nag wax naa leen ko ci vidéo dama koy tànn yàgg na te xam naa ne tax ma tànn ma gëm ni Sonko mooy Diomaye du waxantu du waxantu waaye Diomaye mooy Sonko du waxantu bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi parce que démb it ñoo demoon ba ndogonoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn ma ne ko saa yi dama defal sa bagage da nga defal sa sikib bi alors bi ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan ci